Bete bande annonce épisode 29 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm seen bi 3STV maa ngi lay demande bu nekkee abonné goo nga abonné aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi. ginnaaw bi mu réeree ba feeñ moom mii di Oumy Mbaye lim décidé kat moom mooy tas sëy bi nga xam ne moom moo doxoon ci digganteem ak Papa Seck moom mii di Oumy Mbaye mu ngi waatal Amy Mbaye ne ko du delluwaat benn yoon ci sëy bi moom pare na ci Papa Seck ndax disparaître gi nga xam ne defoon na ko ci fan yi yëpp li taxoon mu def ko mooy dafa doon bëgg a wéetal boppam toog gën a xool avenir am waaye gis na ne léegi moom maturité na ba pare nekk na mag dina jël vie am à main ba nga xam ne kenn dootu ko mën a détruire li nga xam ne moom moo nekk vie am dina dund vie am daal comme ni mu ko bëggee moom mii di Oumy Mbaye fas yéene na génn ci Papa Seck ba set wecc waaye est-ce que loolu dina yomb parce que mais nag Amy Mbaye li mu ko wax loolu leer na ndax taxaw na ko bépp taxawaay kon nag moom il est temps moom li mu décidé nii moom mu jëfee ko gis nañ Basine di jéem a affronter ki nga xam ne moom moo nekk Amy Mbaye na ko génn ci diggante ñaari xale yi génn ci diggante sëy yi parce que sëy bi du tas tey du tas suba mu mel ni sëy bi dina tas du tas loolu moo nekk coow loo xam ne mu ngi dox ci diggante ñaari famille yi gis nañ Papa Seck tamit débarqué kër ki nga xam ne moom moo nekk Père Fodé daal di wax ne moom dafa seet ci jabaram Fodé nag li mu ko wax il a raison dégguñ la benn yoon gisuñ la bis nga xam ne Oumy Mbaye disparaître na yow kenn xamul fu la nekk ak fan nga nekk tey muy feeñ nga ne da nga ñëw pour seet sa jabar est-ce que amati nga fi jabar sax mu mel ni diggante Père Fodé ak Papa Seck tamit nekk na diggante boo xam ne noru neex parce que Papa Seck Père Fodé bul fàtte que ni moom moo waxoon ne cette fois-ci bi bu Oumy Mbaye feeñut moom moo lay tëj ci koso bi kon heureusement bi nga xam ne Oumy Mbaye feeñ na mais gis nañ Papa Seck tamit ñëw fas yéene jël ci ki nga xam ne moo nekk jabaram mais est-ce que loolu dina fi am man jàpp naa ne sëy bii nii nekkatu sëy boo xam ne sëy bi kon na de ak Oumy Mbaye de moom moo tax ma jàpp loolu de Oumy Mbaye li mu fi wax yëpp kanaa ñëmut ñàkk jom jël waxam ci yëpp gas ba mu xóot mu sul sëy nga xam ne moom moo nekk Papa Seck donte la ku ne xam na ne moom Papa Seck rek la bëgg ci kaw suuf mais Papa Seck bëgg ko moom loolu xam na ko ak Papa Seck nag dafa neex làmmiñ mën na dem baab ko ba mu ñëwaat ci sëy bi mais Oumy Mbaye man moom gëwuma benn yoon na dina dellu ci sëy bi ndax kàddu yi nga xam ne seq na ko waxtaan ak ki nga xam ne moom ma nekk Amy Mbaye en tout cas bu amee man dina ma bett trop mais tamit bu amee mën na leen di bañ a bett parce que bëggeel moom à chaque fois moom mooy gagné parce que xool bi moom daanaka à chaque fois moom du perte c'est ça merci beaucoup li nga wax Basine nii nag man kontaan naa ci Basine problème yi am yëpp yow la parce que yow li yëpp yaa ko rumandaat yaa fexe ba Oumy Mbaye sëy ak Papa Seck tey gii nii nga faree fee mais c'est ça nag man gis ma fii lu fi ñor bañ koy macci parce que waroo wax Basine na ko ay da nga far fii ak da nga far faa da nga war a jàpp ne yow sëy bii nii nekkut ay sëy far parloo wala sëyu ay fii nga féetee fii nga féetee da ngeen bokk loo xam ne moom leen ko séddoo nag mais boo gisatut Oumy Mbaye sax dina la noppal ndax Oumy Mbaye mi gëw ma ne dina dellu si kon man li ma la waxoon rek mooy mbir mi bu ci ñaaw parce que lii affaire famille la mbiru famille nag comme yow bokkaloo ci famille bi waroo ci ñaaw mais boo ci ñaawee ëllëg sa der dina ci ñaaw te sa der bu ci ñaawee loolu du wéy bu rafet te wéy bu rafetul wéy bu ñaaw lay doon sëy bi nekk en danger kay moom moo nekk diggante Dieynaba Tall mi ak Ibrahima ndax naka la Ibrahima ñëwee ci kër gi pour arranger diggante bi pour seet ki nga xam ne moom moo nekk soxna ba pare wëlbatiku ñëw fekk fi ki nga xam ne moom moo nekk Maxumu Ndaw tamit temps yi sa tànk bëri na ci kër gi de moom mii di Maxumu Ndaw nag depuis mu yëg ne Dieynaba Tall neexut ak jëkkër ji ba léegi tànkam dafa bëri ci kër gi toujours mu ngi ut bunt boo xam ne dina fa jaar pour mën a récupérer ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall mais Dieynaba Tall mii nag wax dëgg fi yàlla man bett na ma man nag foogoon naa ne moom na maanaam màgg na màgg goo xam ne yu ñàkk fayda yi duñ ko ci fekk mais nag bëggeel toujours moom mooy gagné wax naa leen ko ak Dieynaba Tall moom ku ne xam na ne moom maxu moom rek la bëgg waaye dafa mel ni mbëggeel googu ba léegi dafa des seen diggante ba looloo waral Ibou daal dina mer nag attaqué na Fatim Thiam de Ibou wax na de en tout cas Dieynaba Tall war na xool bu baax toogoo fi muy teg tànkam bu nekkee moom dafa pare pour tas sëyam bii ngir maxu mi man de conseil moo ko lool de wax dëgg fa yàlla tas sa sëy bi ngir sa far moom wax dëgg fa yàlla loolu kenn du ko conseil nit mais man nag d'accord ma ci maxu ñëw gi nga xam ne ñëw na ko ci kër gi ak Dieynaba Tall toog ak moom di waxtaan moom ba jëkkëram war ko fa bett ndax Dieynaba Tall effort yi nga xam ne mu ngi koy def nii mais ñib si ci kër papam parce que moom dafa am problème ak jëkkëram ba pare wëlbatiku maxu di la seet ci suuf loolu moom amul kenn koo xam ne dina ko rafetlu Dieynaba Tall man li ma lay wax moom li ma la waxoon daa lay waxaat damal nga dellu sa sëy bee ndax sëy bee kat man jàpp naa ne foofu moo ëpp jàmm de waaye xale yi moom léegi kenn du leen wax lu ñuy def lu ñu bëgg rek la ñuy def
maire Issa Ndiaye nag dafa mel ni mu ngi doro jommi nag man nag maire Issa Ndiaye mi léegi nag jaaxal na ma mu ngi wër fu ne di boole ki nga xam ne moom moo daan jël responsabilité am boole problème mu jàmbur yëpp jël ko enu ko tey gi moom maire Issa Ndiaye moom mooy wër di wax li nga xam ne moom lay wax nii man nag maire Issa li ma doon wax rek moom laa lay wax ba léegi problème bi ni nga xam ne sa doom mu ngi ci wala problème bi nga xam ne yaa ngi koy dund nii lenn rek moom mooy saafara si moom mooy nga demal sa bopp ci ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga Thiam xam naa ne loolu moom dina dis loolu pour nga def ko waaye tamit loolu rek moom moo mën a génnee ki nga xam ne moom moo nekk Idi ci prison bi man moom loolu laa jàpp mooy yow nga doxal sa bopp danga moom ba foofu voilà parce que Idi mii ma gis moom yow rek yaa ko mën a defar intervention pour ñuy retirer li nga xam ne moo nekk plainte bi mu daal di génn mais bu dul loolu dina métti ci moom loolu te bu dul loolu tamit ni nga nar a dina nii dina métti ci yow parce que bi ñu tëj ko ba léegi lekkuloo naanuloo loolu boo ko nar a ko ne nii dina doy waar de loolu li gën a sedd lu ko gën a sedd yooyu yëpp mooy nga dem waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga bu ko defee mu mën a tegaat lépp ci suuf ndax ku tooñ ku ne da nga war a reconnaître ne yow mii da nga tooñ nga dem nga jéggalu ñu jéggal la waaw loolu bu ko defee nga jàll ci la naan xam naa ne moom commentaire du ñàkk ko ne ma ne loolu moom mënul nekk maire Issa moom du mos a dem si ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga pour waxtaan ak moom mais ak situation yi nga xam ne moom moo am nii da koy jar dafa am situation yoo xam ne boo ci nekkee dafay jar nga def loo xam ne dont la bëggoo ko waaye nga def ko rek pour lan pour nga am sa liberté pour nga am jàmm kon maire Issa Ndiaye man encore une fois demal nga waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk Père Ndiaga mu nekkee bëgg nga sa doom génn fee mu nekk coowal maam Codou lii ak nu mu juddoo ba léegi loolu leeragul ci boppam parce que moom maam Codou gannaaw bi nga xamee ne Père Ndiaga taxaw na carrément mu ne ko demal nga laaj sa papa wala nga laaj sa yaay naka nga juddoo moom mii di maam Codou mu mel ni jàkkaarloo na ak yaayam laaj ko carrément question bi waaye moom mii di yaayam da ko nëbbu li nga xam ne moom moo nekk mbir mi ndax nee na ko xuloo la rek kenn ku nekk li nga jot rek moom ngay xëpp sa morom kon mu mel ni ñoom dañ la bëgg a détruire dañ la bëgg pour yow nga mer rek moom moo tax ñi lay wax kàddu yi waaye kàddu ñu la wax dara amut dara am na ci wala dara amu ci gannaaw bi nga xamee ne maam Codou wax na ko ne ko comme nangoo ma wax dëgg bi dinaa dem sama papa ma wax ma dëgg bi gis nañ réaction bi nga xam ne maire bi am na ko waaye man moom toujours li ma leen wax rek maam Codou lii mën a nekk loo xam ne comme li ko yaayam wax man loolu laa gën a gëm sax que ni leneen parce que xuloo rek kenn ku nekk li nga jàpp rek moom loolu ngay jàpp waaye maam Codou mi tamit bu nekkee dafa juddoo comme ni gars yi juddoo moom coow yi fii coow ni yëpp di wax ni yëpp ba pare moom mu wëlbatiku ndekee moom ci gars yi la bokk loolu de la ñuy wax si say noof te bu boobaa tamit moo xam naa ne dafay ragal sax moom mu jaaree fa xaru maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak 3STV maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bu nekkee abonné ko aimé vidéo bi gars yi partage ko 5 personnes may ñu ay kër ci commentaire yi merci beaucoup